fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo bu ñu mën ci doon nga mën ko njëkk. mbokk yi ñi ngi ànd ak yéen ci xew-xew bi am xam ngeen ni le 5 septembre la ñu yeewu dégg foofu sa Guinée coup d'état bi nga xamante ni groupement des forces spéciales te nag Mamadou Doumbouya jiite ko ñu ko amal nag ci ay 8 heures suba noonu rek ci ay tiir yu ñu doon dégg muy dal foofu noonu ci wetu Sékou Touré ci wetu palais présidentiel bi foofee nga xamante ni fa la président ba nekk di Alpha Condé naka noonu jàppoon nañu président bi sax ba yóbbu ko ginnaaw bu nu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom mooy l'homme fort de Guinée nekkat ñu ngi ci ay loxo yu wóor waaye nag bi loolu amee sa ëllëg sa dafa amal ndaje bu mu wax ni kat képp kuy ministre da ngaa war a teew boo teewee nag dina doon lu gën waaye boo teewul dañ lay considérer comme ki nga xamante ni dafay rebelle wu loolee waral naka bésub 6 septembre kàngam yëpp teewoon nañu ci fi nga xamante ni moom mooy palais du peuple chapiteau bee ñu fa amal ngir waxtaanee réew mi jox leen xëy na ay yenn ci ay digle yu ñu war a taxawee ñu teewlu ko foofee ci Guinée. gis ngeen ministre yaa ngi ñëw ministre de la défense docteur Diané ak ministre Tibou Camara ñoo ngi noonu di teew docteur Mohamed Diané ak ministre Tibou Camara ñooy ñëw noonu ministre de la défense docteur Diané ak ministre Tibou Camara gis ngeen leen ak si nanu léegi nag journaliste yi ñu ngi leen laaj lu seen yëg-yëg par rapport ak bis bi mais nee nañu sunu xel dal na presse bi nag moom bis yu mel nii sëm la dañuy wane seen bopp dafay teew premier ministre baa ngoog premier ministre baa ngi noonu moo sol veste bleu bi moom it ñu ngi koy laaj dafa mel na ni dafa préférer noppi militaires yi ñoo ngi noonu di leen di gunge ngir yóbbu leen ci chapiteau bi ñu mën a waxtaan ak le colonel Doumbouya gis ngeen le premier ministre de la Guinée bawoon ànd ak yeneen ñaari ministre di wuy si woo bi nga xamante ni moom la leen woo gouvernement yi dal leen journaliste yi dar leen di laaj mais pour le moment ministre yi nangoo guñu yee yàbbi si li xew ministre yi nga xamante ni mën nañu wax ni barki démb ñoo yoroon nguur ga doon dogal tey jii ña nga xamante ni ñoom lañ doon jiite dal leen jox ordre ñoo leen woo. chef du gouvernement gis ngeen ko ñu ngi xëccoo ak journalistes yi ñoom ak militaires yi waaye gis ngeen de mel na ni information bi itteel na leen loolu moo waral bu leen dàqee ñuy dem ñëwaat situation bi daal moo ngi noonu ci Guinée di ngeen am benn ministre yi Ibrahima Kassori Fofana moo ngi noonu de di premier ministre ba ànd ak ministre de la justice jëm ci barab bi ñuy waxtaanee bu leen journaliste toppee bu agsi dugg tourné waat dem xooli ñeneen xam ngeen ne gouvernement bi dafa yaatu woon nekkul woon tamit gouvernement bu ndaw militaire yaa ngi noonu di veiller sécurité bi gis nga stoppé nañu premier ministre bi waaw mi ngi noonu nee nañ benn mooy dugg un à un nee nañ am na ñeneen ñu ñëw ñoo ngi dem xool ñoo ñàll militaire bi nee na waaw ouvrez-moi la masse xanaa mooy xàjj leen Ali Jamal Bangoura mooy ñëw moo ngi nii ministre Ali Jamal Bangoura waaw ministre yaa ngi teew di ñëw xam naa da ngeen am ñeneen ci bunt bi voilà. ma ngi foofu noonu ci palais du peuple Guinée
lépp lu fa tukkeeku doon information mbokk Guinée yi nekk Sénégal mën koo xam waaye tamit le peuple sénégalais xam sunu dëkkaale yi li ngi dund jamono ji ginnaaw coup d'état ba fa amoon bésub juróomi fan seeru septembre juróom benni fan ñëw Papa Koli Kourouma ministre assainissement ak urbanisation yaakaar naa mooy ñëw noonu Papa Koli Kourouma ca bunt ba fii nag moom c'est très sécurisé à chaque étape vous avez vu sécurité bi lay accueillir Papa Koli Kourouma mi ngi ñëw de monsieur le ministre Papa Koli Kourouma journaliste yi ñu ngi laaj loo yëg tey monsieur le ministre daa mel ni nag ñoom wax ci sawar ñu si nee na ko looy xaar ci kilifa yu bees yi foofee ci Guinée mbokk yi situation baa ngi nii da leen woowoon tey ngir waxtaan ak ñoom ministre yi tey gàddu koodu ànd ak yow dara ànd ak yow yow kese ñëw bu ñëwee militaire yi ñoo leen accompagné waaye nag xam ngeen ne presque du leen may jàmm da leen di topp voilà toujours ñu ngi leen di jox di tukkee ko si bisub juróom benn fan si septembre ca Guinée ginnaaw bi ñu convoqué mboolem gouvernement bi ku def lu nu mel di colonel Doumbouya amal coup d'état téye woon njiitu réew ma di Alpha Condé photo yi ñëpp gis nañ ko fi ñu toll nii daa mel ndaa baral mbir mi dimanche la amal coup d'état lundi ma nga woon a gouvernement ba Kiridi Bangoura mooy ñëw noonu Kiridi Bangoura mi ngi ñëw Kiridi Bangoura moom it bokkoon ci kàngam yi nekkoon ci gouvernement guinéen kilifa yaa ngi ñëw gis nga mais nangu yooyu yàbb yi moom it ci laaju taskatu xibaar yi beneen ministre ak noonu di teew escorte yi ànd ak militaire yi Monsieur le ministre. muy noonu kilifa yaa ngi noonu de gis ngeen leen ministre yi lii nag mi ngi am ginnaaw coup d'état bi am foofu noonu ci Guinée ñu ngi dox jëm ci barab waxtaanukaay bi ñu ngi koy laaj naan ko tey loo yëg loo sentir bi nga ñëwee mais maintenant ministre bi moom yëgu lu bare de mi ngi waxtaan di kaf ak di reew ak ñoom nee na ko lu tax nga ñëw si woo bi ñu la woo gis nga lu tax nga ñëw monsieur le ministre laaj woo bi ñu la woo. Pourquoi vous répondez à la convocation, monsieur le ministre? bi ñëwee fii nag da leen di vérifier ñu soog a dugg benn benn. ministre yaa ngi doon dugg ak sécurité bu doy waar. ko gisoon mbokk yi ministre de la jeunesse baa ngi noonu gis ngeen xale la de ministre de la jeunesse bu Guinée fii mooy palais du peuple fii lañuy waxtaane tey Guinée ak ëllëgam ak lépp colonel Doumbouya moo convoqué kàngam ya woon
président ba nag jamono ji ñoo ngi ko téye. ñu toppal leen situation bi rek xam mbir ma fa muy tukkee ko foofee ca Guinée ministre yaa ngi ñëw de. kooku mooy njiitu conseil économique social environnemental ba. nee na man dama seren instant yi nii dara yëguma ko. mooy président du conseil économique social ba. militaires yi nee na leen taxaw leen foofu noonu bu leen agsi. mais mel na ni daal. ñu ngi topp président du conseil économique social ba. xëccoo ba sa diggante journaliste yi ak militaire yi. Adja Rabiatou Sera Diallo nee na leen am mbégte rek ak kontaan looy xaar ci gaa yi mu leen xanaa bonheur. nee na ko ndax lii am gis nga sa bopp waaye tontuwul. mbir maa ngoog de mbokk yi ca Guinée. donc premier ministre ba ñëw na kon président du conseil économique social environnemental ñëw na te kàngam yaa ngi noonu di ñëw. ndeysaan ministre bi moom xam naa ni ku fri la yëgul maanaam mbir mi sax mi ngi waxtaan di kaf di ree. kooku mooy madame Jalikatou Diallo. madame Jalikatou Diallo. diggante militaire rek xam naa ni journaliste yi neexul nag coow la ma nga ni kur. daa mel na ni gouvernement bi des na de xaaj bay ñëw rek xam naa mais ba tey des na yeneen ministres yu ñëwagul. bisub juróom benni fan ci weeru septembre ci Guinée yéen a ngi dégg noonu en fond sonore population bi génn di kañ armée bi foofa ci Guinée. presse baa ngi ci biir di xaar ngir am lu taataan. lieutenant colonel Doumbia nag moo ngi ñëw mooy kilifa yi Guinée. lieutenant colonel Doumbia l'homme fort de la Guinée moo ngi noonu di ñëw. sur Scott. gis ngeen ni sécurité.
loolu nag ñu tukkee ko woon ñaan lu xew ci Guinée après coup d'état bi ginnaaw bi ñu woowee ministres yi ngir xëy na nga interroger leen kon nga ñëw na yéen naan kon nga ñëw na ginnaaw bi gouvernement bi yëpp teewee ambiance boo xam ne ñu ko topp population fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi